94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal jaajëfal nañ leen gis nañ partage yi ak sem yi ak commentaire yi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen bi wax dëgg yàlla yéen a ngi jàpp ci seen bi bu baax a baax a baax kan way leen di abonné tey partagé tey commentaire voilà tey nag ñu dellu si ci réew mi image bi bu ngeen ko gisee yaakaar naa ne tey Guy Marius Sagna mi nga xam ne nii mi ngi def ay révélation yoo xam ne nii réew mi yëpp ñu ngi koy dégg te ñu ngi koy gis bu baax a baax ndax ku ko xam-xam ne moom wax dëgg yàlla moom chaque jour damay wax ni vrai sénégalais la moom vrai sénégalais la ndax saa su nekk muy guddi muy naaj saa su nekk rek mu ngi kaasal sénégalais yi moom boo xoolee sax daanaka ci colkaam ci ni mu mel ak ya ci aju yëpp daanaka da nga naan ndax kii sax ab député la ndax ni mu mel. voilà parce que tamit saa su nekk da nga koy gis te yàgg nay xeex lii nag voilà moo tax nag mérito na nekk assemblée nationale dafa wax nag ni assemblée ñeenti weer a ngi nii kenn tijjiwu ko woon voilà muy wax ba wax yoo xam ne daal ay révélation la ay 100 000 francs yoo xam nit ñi voilà dañ ci doon jënd ay sukkar score ak ci aajo yooyu noonu xam nga voilà lan moo waraloon tëju assemblée nationale gi lu ko waraloon. voilà wax nañ ba nga xam ne nii wax nañ ba dem ba ci ki nga xam ne mooy président de assemblée voilà biñ ko laajee ya ci aju yëpp xam nga rek ak la mu tontu yooyu yëpp Guy Marius Sagna wax na ci mu nekk daal loo xam ne ni wax dëgg yàlla ñun Sénégal kenn xamul lu xew daal ndax assemblée nationale man jàpp naa ne kenn waru koo tëj ndax fa la lépp di xewee kon daal yaakaar naa ni ba léegi rek ba fii may waxee fii ba 2024 tension politique bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii wax dëgg yàlla xam nañ ni Sénégal loolu waru fi am waaye da ngay gis ni daf fi am ci politique képp voilà léegi ndax réew mi képp liggéeyal réew mi ndax jar na yenn yi parce que boo liggéeyal réew mi moom bu fekkee réew mi laa man waxuma ay poos ay intérêt yooyu waxuma ko liggéeyal réew mi nga xam ne yow foo tourné foo jëm loo gis réew mi ngi ciy gis xam nga loolu yaakaar naa ni jërul daal muy metti daal ndax réew mi dañ ko bokk voilà bu ñu tëjee nag assemblée nationale te wax dëgg yàlla assemblée nationale li tax ñu mu am dañ fa war a dem di fa daje di fa nas di fa noccee ci lépp loo xam ne war naa am ci Sénégal wala loo xam ne tey jii war nañ cee waxtaan déggoo ci loolu mooy assemblée nationale bu ma jumul voilà kon Guy Marius Sagna daal leeral na ci loo xam ne wax dëgg yàlla indi na ci ay révélation yoo xam ne daal yaakaar naa ni vidéo moom mu ngi ci internet bi ñëpp a ngi koy gis wax dëgg yàlla voilà kon lii yëpp rek je pense que Guy Marius day wane rek fa mu nekkoon ba mu doonagul député ba léegi foofu la taxaw foofu la nekk ndax gis nga ko niñ ko xamee woon rek ak ci li mu nekkoon ak lañ ko xamee woon ci loolu lañ nekk ba léegi ne voilà moom du daw saale yaay ndeer waaye nag lii yëpp rek je pense que mooy image la rek boo xam ne ni tey jii mi ngi koy liggéeyal ak njabootam mi ngi koy liggéeyal ay sëtam parce que Guy Marius Sagna ci Sénégal kenn dootu ko fàtte waaw kenn moom dootu ko fàtte moom voilà li mu jot a def rek bu ne woon tey jii doy na sax ñu ne la doy na waaye tey jii bu ne woon tey jii Guy Marius Sagna lii mu liggéey ñu baree bari dañ ne Guy Marius Sagna liggéeyal na Sénégal parce que loolu lay wax chaque jour saa su nekk ni ki nga xam ne dafay liggéeyal Sénégal Sénégalais yi di gis yor seeni bët ñu toll ci 21e siècle 2022 lépp lu fi waaye def yaakaar naa ne sa bopp nga koy defal ak sa njaboot ak say sët kon yaakaar naa ne loolu nekk na loo xam ne ni war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kan daal Guy Marius Sagna ngoog ak révélation bi nga xam ne ni wax na ko ci lii di assemblée nationale bi ñu tëjoon ñeenti weer voilà mu ngoog kon daal wax dëgg yàlla loolu lañ ci doon indi voilà ñu dem nag ci ñi nga xam ne ni yaakaar naa ne benn vidéo bi circulé ñu wax ni ñoom dañoo amoon ay tool pour ñu financer leen ak voilà lu xoromu vidéo yu xoromu ngay gis ci internet bi parce que boo xoolee Khadim Ndiaye mi doon na tooñ Tapha Tine nga xam ni dafa mel ni da doon wax ni maanaam dafa am ay procès yoo xam dañ leen ko digoon kenn ku ci nekk ñu wax la li nga war a xooti ci ay tool pour ñu jox la pour nga mën a xam nga bay ci say tool pour bu ko defee xam nga employé mën a xam nga voilà am fii ci Sénégal loolu nag Khadim Ndiaye bi ñu koy wax mi ngi ree xam naa mi ngi doon kaañoo nag ci Tapha Tine waaye ndekete mbir mi lu sérieux la woon voilà ndax Tapha Tine mi nga xam ne ni bi ko Khadim waxee Tapha Tine génn na moom it
wax ni loolu am la ay projet yoo xam ne dañ leen ko digoon voilà lu jëm ci wàllu mbay ak ya ci aju yooyu noonu am na lu mu ci expliqué loo xam ne ni wax dëgg yàlla moom ci jëmi boppam moo ko waxal boppam te ba ko Xaadim di wax vidéo bi ñëpp doon nañu ko gis dañ doon ree sax ndax daa xoruma woon waaw parce que ni mu ko waxee la ndax Tapha Tine dafa ànd ak gars yi dem ci tool yi xotti lu baree bare voilà ba fii ñuy wax yow France voilà dara gisuñu ko waaye xamuñu ne am mbay dafay suqali am réew Maroc gi am mbay moo ko suqali parce que boo demee Maroc am na ci village waa Badiye yoo xam ne ni maanaam ci village da ngay gis ne maanaam foofu noonu dañuy xotti ay tool yu bare pour dafa bay noor ak nawet waaw fa ñuy bayee clémentine bi fa ñuy bayee pomme bi fa ñuy bayee lii di supame bi ak carottes yi ak yeneen meññet yi nga xam ne dafay meññ foofu noonu ci Maroc damay wax sax ni maanaam Maroc boo fa demee da nga gis gàncax goo mës a gis lu ne fay ñor ku fa dem da nga xam li may wax lu nekk fay ñor wala ndax lu nekk fay ñor lu nekk la ñuy indi ci biir dëkk bi loolu lépp lan moo ko waral ñoom dañoo xam ni mbay dafay suqali am réew moo tax ñu teg projet yooyu noonu réussir nañ ko nag wax dëgg yàlla ndax moom Maroc ku fa dem xam ne moom bay rek la ñuy def voilà dara du échec foofu ci wàllu mbay kon yaakaar naa ne lii nga xam ne nii lu mënoon a am la wala lu waroon a am la amul lan moo tax amul en plus tamit kan moo yoroon projet bi ndax damay gis tamit dañuy dagg ab photo jàmbur wala vidéo jàmbur di ko jël di ko coller voilà te dañuy gis ni ay projet wax dëgg yàlla waroon naa mën a am fii ci Sénégal parce que loolu dafay dundal dëkk bi dafay avancer dëkk bi te day tax employé ñu créer ay employé parce que wax dëgg yàlla mbër yi am na ñu topp seen ginnaaw xëy na ñoom am nañ idée boo xam ne ni bu ñu amoon loolu tey mbër yu baree bari wala ay xale yu baree bari yu topp seen ginnaaw mën leen a yóbbu foofu noonu ñuy dàq seen wërsëg ci wàllu tool yi voilà parce que projet bu baax la woon ci Sénégal parce que lii damay wax ni chaque jour moo tax may wax ni képp koo xam dina laa jox poste bu mu mën a doon nga mën a liggéeyal réew mi waxuma la sa bopp wala sa famille déedéet réew mi defal sa kéemtu lay kattan pour nga liggéeyal réew mi parce que saa suñ la joxee ne la acca defal da ngaa war a defal réew mi ba ñëpp xam ne yow mii defal nga réew mi voilà parce que loolu tey ji bu amoon tey kenn waxatu ko Sénégal dem na yoon wax dëgg yàlla kan léegi dootuñu xaar ay mbayum noor ak nawet la ñuy def kan parce que bu boobaa parce que xaalis lu mu mënul amul voilà wax dëgg yàlla te semence bi kan dina wàññeeku bu baax a baax kon nag wax dëgg yàlla li ko ességal waroon nañoo xam nga ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dox projet yooyu noonu waroon nañoo taxaw jàkkaarloog askan bi ni lii ak lii dara nekku ci voilà ñoo xam ne ñoom wax dëgg yàlla def nañ liñ man lépp waaye daa mujjul sotti loolu kat voilà bu ko defee ñu jox ñeneen ñoo xam dañuy man parce que damaa gis Agadir li may wax ni waa Agadir wala waa Maroc xam nañ ko am na ko fa nekkoon koo xam ne ni wax dëgg yàlla yaakaar naa bu ma juumul dañ koo joxoon pour mu defar Agadir waaye defarul waaye comme defarul te joxoon nañ ko bis bi mu bëggoon te jox nañ ko defarul ba ñu xoolee ni defarul nag dañ koo jàpp ni ko nag aywa lan ana liñ la joxoon foo ko dugal